Okay. Yow yang ma andi fii nii tey di ma call yu métti yëpp lan moo tax? It's usually because I missed you. Seriously? Yeah. So loolu moo tax nga indi ma fii nii tey. Yeah. su ko ne danga ma na ma why not ñu dem somewhere quiet su moo gën nga indi fi xoolal ngelaw bi ak nit yi ñu bëree fii nii yëpp. No, I prefer here. It's very peaceful and it's nice. So yow loolu nga gis daal ñu ñëw fii. Okay, anyways, man moom loo bëgg rek man naa la si uyu as far as yow fii nga prefer. Huh? That's nice. Well, Seriously? I have something I want to tell you. We need to talk. Seriously? Yes. Talk about what exactly? You're gonna promise me you're not gonna be mad and you're gonna listen. But I hope everything is okay. Yeah. Because mënuma understand. Everything is okay. Maa kon jàmm nga ma ooyee parce que right now yaa ngi ma wax ngeen ne ma ooyee nga ma jàmm du ñëw danga man na ma so léegi ngeen ne naa la promise but everything is okay. Yeah, everything is okay. I just have to tell you this. I'm pregnant. Oh, no, come on, Hannah. Am I on a dream? Dama nekk di gént wala nu fa demee? Dama biir. Sa doom. Déedéet taxawal defal nii. So loo miin man. Babes, dama biir. Sa doom. Nga ne man. Non déedéet taxawal bul ma béeb. Waa. Déedéet bul ma béeb xaaral rek. Man nekkuma di understand ba tey loo nekk xaw ma French nga nekk di laka xaw ma English nga nekk di laka xaw ma lan but mënu may understand come again loo wax. Dama biir. Seriously? Wow. So man maa la biiral. War na maa laaj kan moo ma biiral. Yow naka lay xamee ne man maa la biiral. te yow nga nekk ki nga xamante ne moom lay génnal nga may laaj ndax man yow yaa ma biiral yow est war na. ba tey lu ngay wax nii mënu ma si gëm dara yéen nii ngeen dee def yéen jigéen yi nii ngeen dee def anytime ngeen dem si mbedda bi si àll bi ngeen def seen bopp lu leen ne tey nga ñëw fii nga naa Mali man maa ko def sa man mu lay jege nii sa xaaral Mali nga suma la nekkee di jege da nga nekk fii di nii yow yaa ma nar a def li yow. ok nga dem taxawaalu si àll bi ba ñëpp yaakaar ne man yow ñoo nekk di génn léegi nga dem taxawaalu si àll bi nga jëlee sa biir si àll bi ñëw nga ne man maa la biiral. yaa ngi déggal yow. ma ne amul déggal lu ma wax amul dara lu ma di man sa biir soo xamee soo bëggee dégg demal nga seeti kuy sa papi doom. man nekkuma sa papi wax lii tey. ma ne wax ma ne lii prank la rek moo gën ñu nekk fii ñu nekk seen. dama biir. booy wax ma ne lii prank la nekkuma si yu nga nekk nii man dama am yeneen soxla yu ma war a def yi loolu moo tax nga ooma. su ma la woowee loolu lan laa lay woowee. yow xanaa sax man maa ko def man muy wés suma time fii nii si yu ñàkk a fayda yi dama nga wëri sa papi doom. te da ngay dem. ma ne dama nga wëri sa papi doom man nekkuma sa papi doom. ni ngeen de def dem taxawaalu si àll bi jaay seen bopp fii nii wër ku nekk góor bu nekk ngeen wër su ngeen paree ngeen ñëw fii naan yéen a ma biiral yéen a ma def lii. waaye man nekkuma si yii de man maa ma tooñ suma bopp sax man muy dugga si yow te xool romba ñëpp ñëw si yow ba si yow ma ne man yow laay jéem a bugga waaye wax ma yeneen waaye ta na mu jotee na njëkkatee bul ma ooyaat nga may wax yu fi nonsense yi de loolu rek la xam pour wax la ara ma dem sax teew man maa la bàyyi si lu nga dee dégg ngeen de
yow sa bopp xam nga ne yaa ko jur. Omar man ak yow fuñ jaar yëpp ak man ak yow luñ def yëpp war nga maa laaj kan mooy doom kan moo ko jur. léegi loo bëgg ma laajte la yow xam nga ne man nekkuma pour ci doom bi man pare ma sax pour nekk papa. mosuma foog ne yow di nga ma def lii Omar ak man ak yow fuñ jaar ak man ni ma la bëggee waaye garaawul de man xam naa ne bëgguloo ma fu mu nekk nii. non yow loolu rek nga mën a wax garaawul parce que yow xamuloo fan nga jëlee sa ëmb bi nga ñëw bëgg ma koy jiñ nii bëgg ma dugal si problème. Omar man lii xaw ma fan la ko war a waxee. Omar yow yaa ma biiral yow loolu waroo ma koo laaj. léegi xam nga naka la. gis nga for a minute dama foog ne yow danga ma call pour wax ma ne ok pare nga pour take responsibilities pour nangu yëg waaye yow dafa mel ni yow pare woo dara. naka lay jëlee responsabilité si lu nga xamante ni man de ma ko yëguma sax naka laa xamu ne ngeen ma man naa jël responsabilité pour lan. est-ce que yaa ngi xalaat. Omar dégg naa li nga wax yëpp gis nga man amatuma dara lu may wax ak yow gis nga man yàlla laa la bàyyee te gis yow di nga gis yow xamagoo sax la mooy Omar xoolal man bëggatuma wax ak yow. Kokala. Who's that? Yeah, lo buga? Money fan, jarul nga duga fii nii. It's not closed. Yeah. Yeah. Yeah, I don't know how it's not even important. Ya lala. Ni itu ya. Quran sikas. La ilaha illallah. I love you. What we do? Yeah, I'm pregnant. Pregnant. I think you did it. When you come and leave. You are pregnant. And you even admit in the you are pregnant. Yeah, lo buga mandip tu mo kami. Ay, bangunan na yung hindi sa bahay na lang ko ah. Hindi ko paligod ka. Bakit yan na ako paligod ka? Tapos, huwag ka mo nabira. Omar. Ha? Omar. Ano lang ako? Yung lang na si Tanay, mati na def ko lang di. Mistake lang. Ito mistake. Mistake Lan mo muna justify bir lan. Wa lan mo muna justify lo def ni. Yeah, mistake lang. Hinyo ko. Mistake kin si mo jema. Xam nga sa look, xam nga sa left, xam nga sa right. Ba tey nga ko oy mistake. Dili bitu bi lo tey na. Bitu yo. Nga jangal ni. Yo ko la school. Nga dem school da nga wacha. Ay bitu. Bitu wala ni. Ji ko man ni. Sama community ñi baa ngi ci sa bopp di xaar dañ seeral seen yaay yi sigil seen yaay yi waaye déedéet yow nga ne ko dem joxe sa bopp si àll la aha man danga ma rey man danga ma rey ma danga man lii fan lay waxee lii sa bopp naka laa ko wane lu mel nii mais man dama la seetaan ba yow nga dem biir du yaa bon du yaa soxla yow de sunu dara la mën a toroxalee ko du gisul ma biir. waaye yow tamit loolu waxu la yaa tax yi may génn di dem di la indil xaalis te yow xam nga bu baax ne man nekkuma di liggéey I wasn't working and you were still taking the money. yaa loolu yëpp waxuloo si nga bàyyi ma rek ma nekk si li ma nekk te yow danga ma waroon di lijjanti
di seet fan laa dugg ak fan laa génn. waaye ba tey that doesn't justify what you did. gis nga yaay bu baax su nekkoon yow la yow su ma génnee danga may woo laaj ma fan laa nekk waaye doo koy mës a def yaa man dama dee génn ba 11 12 sometimes sa after fajar laa fi dee dugga waaye yow doo dee xam dugga naa wala génn naa te loolu sa responsabilité la woon pour nga seet si man lan laa nekk mais sax soo defoon loolu time bi pregnancy bi du doon am te danga topp lu la neex yaa ñu waxante dëgg ba lii mu dal ma si bañu ma def naa waaye yow tamit am nga si waala Ajiga, this morning. Okay. Meet it. We're going to walk up. Lato, lu to bindu story Adam, lu to bindu subject di ala kulli hali. Where's for people up? Tigala jumna lo. Ngoro na la ba hel, am ne betay, heli xale mo nek ci yow. ma di la seet di la lijjanti xam ne liggéey loo man maa la war di jox ba bés bu la jëkkër bii di sol suma loxo ba bés bu ñu laa takkal jégal ma mooy lu mel nii mu musa nanguwaati muy dal suma doom te bu ko moom ñaanu ma suma benn noonu muy go through this doomam liiram di amati doom iti na lool dëgg la ñun yaay yi war nañoo ci bàyyi xel si suñ doom jaboot foog nañoo foog ne doom bu jigéen su xasee ba mag rek mënal na boppam ndax am ma nit du dara si yóbbaale mooy di gis yaa ngi dem di ñëw ma isi dama dee wax sax ne man suma doom bu jigéen bi même commencé ngut liggéey waaye mu maa isil comme yeneen jigéen ñi ñoom def noppil man maa juum wax nga dëggal jégal ma waaye bés bu ci tey dinaa commencé dinaa la bàyyi xel dinaa la jàppale dinaa la yokkal we will go through this together I promise and I swear I'm going to take care of that kid like mine nothing like this will never happen just repeat what he I'm sorry Dundo ay revam like a princess ñun dootu ñu noppi lii dafa war a jeex fii benn jigéen warul dee ñëpp